waaw koy jërëjëf sëñ Modou Diop noo ngi lay jaajëfal di jaajëfal mbokk yëpp. waaw xam naa ci sa laaju njëkk yooyu déglooguma yi ci suuf waaye yi ma déglu ci kaw waaw xam naa day mel ni bu dee ci ñaari mbind yi bees ci war a jël ñaari yëpp lees war a jariñoo ndax jël nit ñi sol leen ci menn mbedd te fekk ñu foxoon bu yàgg ba sori day mel na nga leen a delloo ginnaaw wala nga yeexal seen dox ki xas fer ci mbindum càmmooy nañ ko gunge ca wet googa mu jàng ci aw làkkam loolee ndax fer na ci mooy gën a yomba jubbanti ci wet googa ki fer ci làkku ndeyjoor it ñu def ko noonu li ëpp def daal mooy jël wenn wi rek yëkkati ko wàcc wa ca des te wi gën a mat a gën a wàcc moom mooy wow ndeyjoor wi ëpp naa ginnaawal moo tax ma jàpp ne yaar yëpp rek lees war a boole. niki noonu it loolu nga wax ne bu fekkee ne colonialiste yi ñoom itam dañ leen a dañoo mel ni ñu imposé seenu làkk ndax arab yi it loolu dalu leen mel ni nag am nag wuute boo ko delloo ci cosaan am nag wuute boo ko delloo ci diine it am nag wuute ki nga xam ne dafay ñëw ngir yaxantu di jàngale waale diine te du la ci ga yow it nga def ku bëgg diine bëgg xam sa diine nga di jullit muy lu war di obligatoire ci yow na ngay nangoo loola ci sa coobare du bokk ak koo xam ne moom lim lay jàngal ci làkk wi jëlale naa sax nim la koy gaa ak it nim dëppoo deeg sa diine ni muy daanaka sax am na ci wet goog da koy weddi ak itam ya ca aju ci ay ñàkk teggi nag jikko ya muy làmboowaale ak yu mel noonu xam nga kee la ko dimbale mooy diine ji ndax day dafa jaadu ci ab jullit moom mu xam diineem te diine ji ci làkk la wàcc làkk ko arab la wàcc maanaam boo dee xool arab yi rek doo jëriñoo lislaam am na ñoo xam ne sax loolu xaw na leen a yàq lu bare bari ndax dañ ciy xool arab yi moomuñu làkk wi naar yi ko leen xool ci diine yab diine wala nga boo yaxee sax mu xañ la tiyaaba ñoom moomuñu ko kenn du leen ci natt da nga koy delloo ca cosaan delloo ko ci li ko tax a jóg te xam ne ki mu wàcc ci moom doon na wax ne laa faddala li arabiyin ala ajami illa bi taqwallah moom teel naa jàngale li ñuy gënantee waaye du ci làkk wi loolu yaakaar naa leeroon na naññi kon kenn du leen natt foofu ñoom kon seenu ñëw am nag wuute la ci toppit abajad bi taarixu abajadiya al arabiya li gën a siiw dañoo wax ne mi ngi jóge ci nabatiya bokk ci bànqaasi siriyaaniya di làkk wu yàgg nee ñu sax yonent yàlla Isaa moom la daa waxe siriyaaniya it mi ngi jóge ci aramiya dégg nga ba jóge ci finixiya finix boo seetloo libaane yi seeni maam ca cosaan dañoo doon ay commerçant yu mag te yàgg ci commerce wax nañ ne sax mbindum kii mii ñoo ko sos abajada mi ñuy bindee ko waxee ñoo ko sos ba ci latin ci la abajada al ibriya bi jógee muy ibra ak grec bi ngay dégg yii yëpp ci la jóge kon boo ko seetloo boo ko toppee ba ci cosaan day mel ni du caageene xeet sàngam wala ngir sàngam ñoo ko moom ndax ñii nga ciy tudd nii moomuñu ko waaw ñoom itam nañ ko fay fekk jël ko rek ma jàpp ne kon jumtuwaay la boo xam ne ku ko bëgg a jariñoo ko rek la maanaam yax la bu fi nekk bees mën a jariñoo waxuñ ne bu ko kenn jooyal ñun buñ ci jotee noonu wolof yi jooyal nañ ko def ci mooy yi ma wax ci ginnaaw kon jàpp naa ne buñ ko xoolee ci wet gi rek du am jafe-jafe ndax it nag kenn imposé wuñu ko noo ko xool moom doy na nu jëlal ko suñu bopp kenn gawuñu ko ba noppit di làkk wu jege suñu diine nu teel cee mën a jariñu nun wolof moom maanaam teel cee mën a jariñu su dee ci wàllu mbind mi ngay wax ndax dëppoo gi am na waaw dafa am wet gu ñu dëppoo goo xam ne moom foo gisee ga xam ne gala foo gisee ñaak caay yooyu nga xam ne mbindum wolof moo romb mën koo jàng te xam ne la cay des sa xel a koy mat li loolu moom ak dëppoo la ndax loolu bu amutoon duñ xam fu ñu teg suñu tànk loolu mu amoon na ba noppi léegi nag mu des nag lees ci war a jooyantiwaat
ndax gis wenn araf woo xam ne ñetti nit mën nañu ànd kii waxe ko nii kii waxe ko nii kii waxe ko nii wala nga waxe ko lay sa jublu te bokkut ak mbind ma yooyu daal mooy ci desoon yi nga xam ne moom mat naa jubbanti moo jur li ma doon wax ci ginnaaw. li ma ciy dolli mooy mbindum ndeyjoor mi muy loyu alxuraan yi bari na ñuy jóge ba bitim réew di ñëw fii di ko jàng si man am naa ci ñoo xam ne vacances day jot ñu jóge foofa ñëw ngir jàng si ko te mbindum ndeyjoor mi lañuy jàng. am na ci ñoo xam ne jàngal naa leen ko bañ mën ciy bind te li ci yéeme boo ko gisoon doo ko foog ci ñoom ndax am na ci sax ak jigéen goo xam ne maa ngi fekk mbind mum bind ci kayit yu rëy yi ci laa ko daan jàngale xam naa bu ma jege woon loolu dama koy photo yónnee leen ko dem na ci ba mën a bind mbindum ndeyjoor di bind mbindum càmmooñ boole yaar yëpp waaw ngir wax la ne daal buñ ko doyee dalee fii wala ñu ginnaawal ko it am na ñoo xam ne moom ñu ngi ciy liggéey di ci jàng fonk ko lool sax lool waaw man am na ñu ma ciy jokkool ñoo xam ne dañuy jógee bitim réew spécial jógee ba Amérique ñëw fii di ko jàng si waaw ajami bi. bu dee nag ci wàllu wuute yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wuute ci làkk wi ci mbindiin ci waxiin ci yu bare bari loola moom amut lenn lu muy def lu dul rek gën a néewal doole làkk wi ndax làkk wi li ko wër ci ay jafe-jafe ñi koy xeex ak li koy xeex ak li koy ruur dégg nga ku ko bëgg a booleeg ñoom ci seen biir ñuy werante ci yu dul dara loolu day rusloo sax ki xam ni aw làkk di doxe ak ni xam-xam di doxe wuute moom wàññiwul dara waaye wuute goo xam ne nag day yàq liggéey bi wala mu kal yëf yi ba du dox moom loolu moom mar day tali dëgg la am na ay wuute yu am ci mbindin wi waaye loolu itam ba mu tàmbalee itam teewutoon gisin wa ma ca amoon rek te mooy boole wuute yooyu yóbbu ko ca fa ñuy dogale gaaral ko ci dal ci xam-xam da ngay joxe sa xalaat te déglu borom xam-xam ni yow mu joxe xalaatam waaye doo ko ne wàccal li nga yor ndax bu ñu waxante dëgg doote ne mbind mi am na ay des itam bu amutoon fu ñuy taxaw bay bindante ci wet gi mën nga ne amut neneen lañ daan binde buñ ko tëree ba yëfi wolofe ba nit ñi di ci bindante ba mu tasaaroo ci mbaali pencoo yi ak jokkoo yi dégg nga kon am na ab jéego bu am solo boo xam ne am na ci kon ya ca dese ko su néew nag lees di waxtaane la lees ci yokku la làkk noonu lay demee làkk day dox day dem ba mu yàgg ñu génne lii dugal lii dégg nga waaye du caagee ne rek bu lii amut ak nangam kuréel yooyu ci am nag te wuute moom bokk na ci sama liggéey ngir dajale leen mu doon genn kuréel ñu liggéeyandoo ndax lu ko mooy rek benn njëriñ la du am te kenn ku ne day ne ci du xam bari na ci sax loo gis muy tasaaroo te fekk noppeegutoon liggéey la woon buñ tàmbali noppeegut ñenn ñi gaaw ko jël tasaare dafa mel ni ak yàkkamti ak njëkkante ak xëllantoo ak puukarewu daal da ciy am ngoo xam ne ree da la ci jàpp sax jàpp naa ne daal am na ci yu bari yu desoon teesal ak tecc li ndax léeg-léeg ñu tolloon ci jataay foo xam ne jéggi ko jàll rek la ñuy mën a def ngir jàll ci leen waaye dëppoo ca du yomb yooyu nag am na ñoo xam ne dañ caa wéyal la ñuy wéyal jàpp naa ne kon jaadu na tecc li ak teesal ak yokku ak déggoo ña ca kaw bu ëllëgee buñ bëggee wax am ñuñ mën a waxal su ëllëgee itam buñ bëggee yokk mbaa ñu dogal dara ñu mën a gis kuréel gu leer gees mën a kii keneen ku jóge ci bitti bëgg a liggéey boo ñëwee am ak dal foo mën a tàmbalee waaye ñii di bay fee ñii di bay faa li waa ji naan fukki nit di gas fukki nit di sul pënd bay bari waaw bu àndeek nag France ñëw fii itam samp fi ay gaayam xam ngeen ne ndaje journée francophonie yi ñuy def ak yu mel ne yëpp dundal làkku France rek la ñoom ña ngay dundal làkk wi di ko dundale ci nun ñu ne fii di xuloo ci sunu biir kon moom maara day tali waaw jàpp naa ne wuute yooyu moom lu am la ci xam-xam waaye nag du lu garaaw la ca desit mooy du caagee ne ku ne ca war a wax am na loo xam ne ña xam dëgg ñoo ca war di wax waaye du caagee ne ku jóg wax ca bu boobaa day gën a yokku te du leer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki daara ji maa ngi leen di nuyu man la Ahmadou Diongue Baye Jadal maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jaarale samay kàddu ci nuyoo sëriñ Mouhamadou Diop sëriñ Moustapha Diop ak sëriñ Ousmane Maroon
di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne seen numéro dafa nekk ci biir panel bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq. waaw man de waxtaan wi démb wax dëgg yàlla topp naa ko ba mu sori lool ba muy toll ci fi muy waaj a waxee mbirum téereb sëñ Habib Rasoul boobu yàlla dogal kurus gi ma yoroon sax da doon wadd lay dab doomu aadama te may mata dig nelaw adimay gaar ma faf nelaw ndax xam nga la man li may toon dafa bari lool moo taxoon la ca desoon rëcc ma ba léegi sax nemmikuwaataguma la ca des waaye nag wax dëgg yàlla ba muy exposé day la mu jot a exposé moom Cheikh Abdou moom yi am na solo lool dinaa ci dellu siwaat. waaw Cheikh Abdou moom yi nag wax dëgg yàlla jàmbaar la ni ko gaañi di waxee sant caam rek da ko bàyyiwut ci mbaar mi bu doonu tëgg la dañ naan sant caam bàyyiwu ko ci mbaar mi daa mën a tëgg waxut rek fu mu jëm naan may doomi sëñ sëtub sëñ Moussa Kala ak yu mel noonu wax dëgg yàlla doomi soxna la jàng na waaye gëstu na ndax xam nga lii mu doon wax lépp gëstoo koy maye waaye téere yu mu ko jànge sax nag amut ndax jàngale wuñ ko ca yëgaguma fu ñu ko jàngalee ca daara ya yëgaguma it fu ñu ko jàngalee ci université yi wala ci école yu mag yi nekk ci réew mi kon xereñ gu mag ak pëstéef ci la defee gëstu yu xóot yu ko may lii nag ba mu ko tàmbalee moom du tey ndax man ba ma ko xamee ak léegi yaakaar naa ne ñaar fukki at ak juróom war na koo mat ndax loola ñaar fukki at ak juróom daal jàpp naa ne war naa mat moom kon loolu nag du ñaari fan te booba it ci gëstu yu xóot yu mel nii ci la ko fekk ñu doon daje ci ay barab yoo xam ne yi jataay yi itam lii rek la ko moo ko ci yóbbu yoon expérience su ñaar fukki at ak nangam wala fanweeri at nag loolu du caaxaan moo tax it bi muy exposé wane na ko ci dafa fàtte sax ne ñi muy waxal loolu xóot na ci ñoom teen bi mu doon rootee xóot na ci ñoom ku amut goj bu gudd lool doo mën a jëriñ ci wax ji mu doon wax ku amut goj bu gudd lool doo mën a jëriñ ci li mu doon wax kay xëy na ma del si ndax xaraf yooyu mu doon tudd muy ay loy mu doon ko indi ci ni ko mag ñi wutale woon ay tur yu jege làkk wolof wi ba nga xam ne neex na koo tudde ba boo ko waxee wolof mu xam ko loola wutub jàppandal ci jàngale alquran ak xamle diine moo sababoon mag ñi defoon lu ni mel waaye loolu lépp itam booba daa fekk làkk wi day dund ndax maanaam loy yi maanaam xaraf yi nga xam ne moom la ñuy binde moo xam mbindum càmmoñ la wala moom ndeyjoor xaraf yooyu ñoom ñooy tëgg ay baat yooyu mooy tëgg wax joo xam ne mooy doon jëmm joo xam ne day mën a am jublu buy jariñ wala buy lor mbaa bu amul njariñ te du lor léegi nag kon balaa ab baata mën a am day am ay xaraf wala ay loy yu ñuy boole mu doog a tëgg ab baat loy yooyu nag xaw na xóot ci koo xam ne làkk wa jamono ji may wax ak yow genn wàll ga dafa dee genn wàll ga nasax ba nga xam ne dafa sem ba sew ruuj genn wàll ga ca des lu tuuti daal la ca des dunduk wereyaan lay dund te bu caaxaan jeexee dëgg des nag jamono ji ñu toll moom làkk wi wax dëgg yàlla dunduk wereyaan lay dund ndax mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngànk réew mi amu ci kenn koo xam ne ci kilifa ak diine wala kilifa ak aada dana toog wax diir bu néew te làkkut arab wala mu làkk français wala mu làkk anglais am na ñoo xam ne dañ caa làggi ba tàmm ko waaye jubluwuñ ci sax lu dul bëgg ak leeral am na ñoo xam ne xóot ga ñu xóot ci jàng arab di wane ne jàng nañ ko moo tax bu ñuy wax lu ñuy wax di ca dugal ay arab ngir bëgg ñu xam ne ñoom dañoo dégg arab di ko mottali ko am ñoo xam ne jàng ga ñu jàng tubaab moo tax bu ñuy wax di ko suggandikoo
ngir yaakaar ne dégg français wala dégg anglais wala allemand dafa tax di kenn te fekk na sax dongaam bi doon wax ci ay jamono yàgg na la nit gënante du ci wax akub der mooy xol bu sell ak xalaat yi koy wër. waaw bu fekkee ne loolu la nag yow aw làkk nga bëgg caa taxut sax nga peeg ko na nga ko war a peege boo dee wax ak nit jubloo wax lu ñu xamut képp tax ngay sukkandiku ci loolu da ko du jar. te bari na ci boroom xam-xam yi réew mi ñoo xam ne boo leen santee waxtaan bala ñu laa wax dara dinañ jaar France wala ñu jaar Amérique mbaa ñu jaar Arabie Saoudite te wax dëgg yàlla wax ak sénégalais boo bëkkal dëkk Sénégal jaari Amérique wala France wax dëgg yàlla wala Arabie Saoudite xaw naa sori ci moom kon lii lu am solo la. waaye nag waaw kay xanaa kon di tëje rek kàddu yi cant ak tënk ginnaaw ba nu sante bokk yépp yi nekk ci Al Abdul Xadim mboolem ñi doon teewlu jataay bi ñi jot a àddu ci njëmmiir gi ak ñi nga xam ne dañoo petoog noonu jël nañu nu ci suuf di feeñal seenu cant ak seeni ñaan ak di rafetlu jataay bi ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di leen delloo ñaan yi di aminu it nag ci mboolem ñaan yi ñi doon karmat ak ñi feeñal seen yéene yëpp rek waaw ñi ko jëfandikoo ci ndeneer ak ñi ko def ci ak ñi ko jëfandikoo ci ndee yi ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di aminu ci ñaan yi di ñaan yàlla itam boole nu ko di wax rek ne nu ànd bokk fonkaat bu baax loy yi muy mbindum ndeyjoor mi li tax mu mat a fonk nag bari na lool ngir am na njëriñi biir ak yooyu biti waaye doyoon na sëkk rek li ci alxuraan njëkk a jaar alxuraan ji nuy jàng nga xam ne mooy dusturul umma di lu mënta ñàkk ci jullit ci mbindin wi lañ ko jëkk a bind xam naa sax waroon nañoo lu ñàkk ñu laaj ndax alxuraan bi muy wàcc araf yi la wàccaale wala déet loolu jombut ci kanam ndees na ci mën a ñëw waaye rek di soññe jëme ci ñu fonkaat ko bu baax a baax ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu lépp lim bind lépp ci mbindum ci loy alxuraan ji la ko binde ñim binduloo itam ci mbindin wi la leen binduloo kon yooyu yëpp jar na nu fonk ko te mag ñi fonkoon nañ ko lool ba ci lañ daan léppe ci lañuy bindante ci lañuy denc seeni secret itam waaw mu am wetu kaw ak goog suuf moo tax mag ñi daanañ ci def lu ne daanañ ci dëxëñ ay mbóot di ci denc ay secret di ci date di ci dottu ay dëxal waaye itam nag di ci faj xaajoy nit ñi di ci faj seeni xaajo yaakaar naa ci wetu lasaraar gi rek waxuma sax lasaraar bu tond bi nga xam ne nit ki teew mu teew rek la ci wut waaye dëgg-dëgg lasaraar bi nga xam ne mën naa yóbbu nit ki fu ne yooyu yëpp ci lañ ko daa jaar ci lañ daan denc itam dat yi nga xam ne moom lañ daan jàpp te làkk looy woowu dafa am yaari secret waxuma secret biir bi sax waaye ci kaw nii rek ndax looy wu ci ne am na ngamt ci lim bu mu tollool boo ne alif ba jiim daal boo ne alif benn lay tollool baa tolloog ñaar jiim tolloog ñett noonu nga koy toppee ba ci yaa di fukk soo xasee agsi nag ci yaa saa boo dolleew xaraf dolli nga fukk ci niral boo ne yaa muy fukk kaaf ga ca topp ñaar fukk la laam fanweer miim ñeent fukk noonu juróom fukk noonu nga koy toppe ba ca xaaf di téeméer
soo agsee ci xaaf nag par téeméer ngay rotal xaaf raa siin taa ngay teg par téeméer ba àgg ci siin su tooy sa daal di am junni. waaw kon yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne mag ñi ci lañ daan jëfandikoo moo tax ngay fekk ci seeni mbind bari na lool fu sëñ Musaa Ka di ci joxe ay dëxal ay dat. waaw danaa la wax fu mu mas a jaar ba gànnaar ci ama ak sa sin fa sidil muxtaar gis nga foofu ak sa siin su tooy la ak siin su wow ak kaaf ak alif muy 1321 loolu ay yoon dañ koy def ci seeni mbind. waaw ca ama xëg sa sin la dem jolof njaay am fa juróomi at du sàmbalaw be njaay daarul quddus la sanc ama zëg sa si fa daaru rahmaan la dëkkoon ci xëg sa si ci weeru tamxarit ca amal la sa si la bamba ñëw njurbel tubaab yee las la si gis nga ko. waaw danaa la wax fu mu mas a dem danaa la wax fu mu mas a jaar ci ak sa si di wër ci jéeri ji ba ama wam sa si nga xam ne dunduk sëriñ bi yépp ci loy yi lañ ko daa date. waaw yëpp di ay dat yoo xam ne lettre boo jël xaraf woo jël looy woo jël am na lu mu tollool ci dat ba ci wam sa si at mi fi sëriñ bi jóge di 1346. waaw muy 1927 bu siiw boobu yi. kon jàpp naa ne daal mag ñi ñoom jariñoo nañ ko bu baax jariñe ci it nag bind ci bàyyi fi. kon jàpp naa ne nag nun ñoo ci des li fi des nag mooy wéyal ko ak yokk ko ak fexe ba dëppoo ci maanaam fexe ba dëppoo ci menn mbindin te loolu lu yomb la ndax li ëpp ci yax yu mag yi moom mag ñi dëppoo woon nañ ci. waaw bu ngeen xoolee téere yi wolofal yi ñëpp a ko mën a jàng ndax dëppoo gi ñu dëppoo ci ni ñu koy bindee moo tax ba ci téere Sëriñ Souhaïbou bi gis ngeen ni mu yombee jàng. kon lu tuuti rek moo des ci ay jubbanti su ko defee ñi ci jot a bind nag bu fekkoon ne daje nañ def lu mel ni lël jàpp naa ne su boobaa danañ mën a dëppoo ci genn anam. su boobaa nag ñu door ko jébbal nag nguur gi fi nekk mu wéyal loolu yi su ko defee yaari loy yëpp di dox muy loy wi nga xam ne ci arafi alxuraan lañ ko tëgge ak loy yi nga xam ne ci arafi lettre tubaab yi lañ ko jële yaar yëpp doon yu ñu yoonal doon wenn mbindin jàpp naa ne loolu du doon lu jafe bu boobaa. la ca toppit nit ñi xam ne maanaam loy yi jaaruwaay la rek ngir jot ci xam-xam ngir jàngale ngir jariñ sa bopp jariñ saw ñooñ waaye loy yi nag bum nu tënk wala mu teqalenu ba li nu war a liggéey duñu ko liggéey wuute yu ndaw ndawaan yooyu bu mu tee li nu xas dëppoo nag ñu di ca wéy ndax am na lu nu xas dëppoo ba nuy am lenn rek lu bokk yëpp ànd bu ko defee ñu yoonal loola te wéy waaye daal looy daal bu mu tënk nit te jàpp naa ne lu mën a nekk la ndax jaar ci tabax xam-xam jaar ci liggéey ci jaar ci bind ci wolof jaar ci jàngale ci loolu moom jàpp naa ne lu jaadu la lu yàlla la lu mën a nekk la ndax jigéen ñu baree bari ci jigéen ñi li ëpp ci ñoom loyi wolof yi ci lañ mokkale wolofal yi ci lañ ko jàngee booba kër saa bàjjan yeeg foo mosaan dem na ngay fekk ñuy mokkalaale ay wolofal bu ñuy dëbb bu ñuy soq bu ñuy root dañ koy jàngaale ay bërsan ji yop di saw sa kon ñu ci bare bare dañ ko daa mokkal ci jigéen ñi waaw te ci loyu mbindum ndeyjoor mi ci lañ ko daa jànge kon jàpp naa ne mën naa jàngale jege woon na nit ñi ba ñëpp xam ko li des rek mooy yokkaat ci tuuti rek waaw waaye daal bu mu nu tënk ba taxaw loonu waaw réew yi ci lu mën a nekk la ndax bu ngeen xoolee réew mu mel ni Turquie ak Iran ci seeni loy yooyu ci loy yooyu lañ jaar te bokk nañ ci réew yi gën a ëpp doole ci réew yu jullit yi waaw ñëpp leen xam ci àdduna bi
waaw kon jàpp naa ne loolu daal du doon lu jafe. su fekkee ne nag dañuy wax ndax loy yi dafa ànd ak alquran wàcc wala ginnaaw bi lañ ko dabaatal, loola des na ci joxe rek ñaari mbir. benn bi mooy la ma njëkk a wax ci njëlbeenu waxtaan wi bu ngeen ko seetloo, bi may nettali waxi sëñ Modou Racide Ndiaye ji muy nettalee waxi sëñ ma bànji te jële ko ci sëriñ bi, wane ne loy yi bi leen sunu borom di wàcce ca lawhil mahfuz, wenn wu ne dafa dal fa ko jubu. waaw xam naa bu ngeen xoolee njëlbeenu waxtaan wi ci li ma doon joxe ci nuun ak baa ak bismillahi rahmaani rahim, mbindin woowu ñu koy bind, yaakaar naa njëlbeen googu bu ngeen ko seetloo kon day mel ni loy yi moo ko alxuraan dañoo ànd jow lu fi yàgg la. su fekkee ne nag ngir jox mboor cër maanaam jox respecté taarix, des na mën a dikk ba ci liggéey yi nga xam ne liggéey nañ ko ci. xam ngeen ne ñi ci njëkk a bind yaxub kese bi rek lañ daa indi, nga xam ne daanañ jaawale taa ak saa ak baa ak nuun ak yu mel noonu. ñi ci njëkk a liggéey ci wet googu nga xam ne ñoo ci gën a siiw, yaakaar naa xajjaaj ak abul aswad walil xajjaaji waddu ali naqtun wa shaklu, yaakaar naa ñoo ci njëkk a def ay tomb ak i maska. noonu lañ ko toppee ba ñi ciy dolliku di ci liggéey, waaye loolu ngir nga dégg ko mën koo dékkërleeg lu njëkk la, boo ko bàyyee noonu rek doo ko dégg. ni nga koy déggee mooy yàlla suñu borom dafa am loo xam ne daf koo dogal ba noppi di xaar loxo tàbbi ca. xam ngeen ne alxuraan wàcc na ñetti yoon ba ñeent. boo seetlu loolu rek da nga mën a dégg li ma bëgg a wax. alxuraan wàcc na ñetti yoon ba ñeent, nekk na ci baytul izza lu yàgg, jóge fa ñëw ci lépp, jóge fa ñëw ci allahul mahfuz lépp, sogo nag di wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam par sabab, par circonstance, par xew-xew. kon wàcc gu mujj gi ku ko ci natt te bàyyi woo xel wàcc gu njëkk ga, doo dégg dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax war nañ koo laaj dara te bu ne xam naa ko fi saasa, aaya ji war a indi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah du mën a wàcc. faw mu réere mbir wala mu xam-xam lu dara, ñu ñàkk ko xamloo ci biir mbooloo mi, te fekk bu wanee ne xam na ko aaya jee du ma loolu nag lu xóot la sax naa dëpp foofu. waaw waaye wàcc googu mu lay xamal ne wàcc na ñetti yoon, ñenn ñi ko ñeenteel sax dañ ne baytul xizza suñ borom a ko fa wàcc, waaye xam-xamu suñ borom boobu mu yor ba wàcc ko fa mu nekkoon ak denc la fa. waaw maa ngi xóotal sax waaye dana doy sëkk rek ci li ma waxoon ci taarix, ndax finiix yeey liggéey boobu ñu ci liggéey ba ñëpp wane ne arafi abajada yi ñooy ñi ci gën a fës ci liggéey ci ba nit ñi mën cee jot. loolu melow kaw wi la, waaye ku sukkandiku ci li sëriñ bi joxe moom da ngay mën a nangu ne dafa nekkoon wàcce noonu, melowoo noonu, bàyyi nag xam-xam ak taarix di doxal ngir delloo ko ci cosaan. loolu mi ngi mel ni rek saar yi nii mu tegaloo nii bi muy ñëw tegaloowut noonu, te tartib bi dafa nekkoon ci lawhil mahfuz noonu la tegaloo woon. bi mu wàccee ba tasaaroo nga xam ne am na saar yu ne ci suuf yoo xam ne ñoo njëkk a wàcc saar yi nekk ci kaw, waaye biñ ko dajale nag dañ ko toftale delloo ko ca njëlbeen ga. Sidna Jibril moo ko jàngal yonent bi tari ko ci moom ba mokk mu jàngal ko saxaaba yi, ñu tari ko ba ñëpp dëppoo ci kaamil bi, nga xam ne lu gone tuuti mën koo mokkal, wan la ne la Faatiha la tàmbalee nga teg ci Baqara, yaa ngi jeexee ci Falaq ak Naas. loolu moom yaakaar naa ñëpp dëppoo nañ ci, te ba muy wàccewul noonu. xam naa sax foofu buñ ko toppee mën naa gudd ba ëpp, waaye daal noo ngi jéggalu ñëpp rek di doglu ngànt bu baax rek, te xam ne lu ngeen ci
dégg ci ay njuumte ak i rëcc rek ngeen jéggal ko te xam ne yalwaan ni dongoo ni toll. ab dongo moom bu yalwaan du ne lay indaale léeg-léeg mu taajal la ndab lool da nga ca fekk mbaxal fekk ca maafe fekk ca ceeb fekk ca kon noo ngi jéggalu ñëpp rek. gis nañu it ci béréb bi suñuy wëlëre ni ma ko waxee woon noo ngi sant ñi nu jot ci ndéey ak ñi nga xam ne ci ndeneer gi lañ waxe ñoo ngi sant ñëpp di jaajëfal sëñ Ahmadou Jong Baye Jagal di sunu wëlëre wu yàgg noonu mu ko waxee moom itam noonu la demee ci moom itam ku yàgg yëngu ci lii la yàgg koo ñor lool tabaarakallah bu yàgg ñu daa ci daje ci ay béréb sëñ Ballaloo it ñoo ngi koy nuyu moom itam waaw ak bokk yëpp rek tabaarakallah. kon sëñ Moustapha noo ngi lay jox nuyoo bi ak cant gi nga joxal na ko sëñ Moustapha mu jàllaleel na ko ci bokk yi nekk ci Al Abdul Xadim yëpp. in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw Al Xadim waa tarbiya wax ñu siyaare rek bu baax a baax sa laat ka ci waxtaan wi am solo yi xam naa ko sax moom danañ soxla lool sax nag xam naa ne ëpp la léegi doon boo xamante ne danañ ci gaaral mbind ma ak it xool ba xam nañ koy mën a dugalu ci koy du àgg yaatal ko waaw am na solo lool waaw am na solo lool ñu ngi sant bu baax a baax loolu bu yaatoo rek ci daara yi waxum moo sax koy du rek waaye daara yi bu yaatoo ci ñoom noonu nga xamante ne bu jëkkoon boo bindee leetar daanaka la ñuy wax jëli bu ñuy wax jëli rek nga war a def tey moom danga ko fi fekk waaw ñu ko si wax xam naa xatoon bi rek a tax dugg moon booba waaw te gën a ma jot moom sax ma fay waxtu wa waaw waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax waaw liggéey bi ko nañ ko am rek jazakallahu ana xay sax. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Al Abdul Xadim wala tarbiyatu ruhiya seen mbokk Sëriñ Ballaloo moo leen di nuyu di nemmeeku bu baax jël néew bi di ko teg ci loxol sëñ Ousmane Maroon mii nu fekk ci bunt bi waaye nuyu sëñ Modou Diop ak sëñ Abdou Lahad Ka naaw bu jiitlee ci néew bi sëñ Moustapha ak siyaar beeg bokk yëpp di rafetlu bu baax a baax waxtaan wi nga xam ne sëñ Abdou Lahad doon ko def keroog ci guddi àjjuma gi di jégalu it bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax doon ko déglu sax waaye keroog daa fekk nu jàpp ci guddi àjjuma gi ba mënu woon a àggale lépp ginnaaw bi leen koy doog a àggale tey jii ak li ci sëñ Abdou Lahad andiwaat muy ab tàggatoom waaye sant yàlla bu baax a baax rafetlu nañu ko bu baax a baax nekk na waxtaan wu am solo wu gànjaru woo xam ne xam naa jot gee mayewul lépp nekkoon waxtaan wi dina gën a yaatu xanaa rek ginnaaw bu sant sëñ Abdou Lahad te ñaanal ko noonu ko sëñ Ousmane ma doon waxee wala nu wax amin ci ñaan gi yàlla na ko yàlla def xam ne rek ne lim doon waxtaanee lu am njëriñ la ndax wolof moom day làkk boo xam ne fu mu mën a jëm ci àddina mbooram mënatul a tàggale kook araf wolof yi ndax araf wolof yi liñ ci liggéey ak li nga xam ne moom la ci mag ñi def ak li ci dëxañu daa mënatul a jëm fenn ba du ko yóbbaale ba tax na
li nga xamante ne moom la mag ñi liggéeyoon ci arab yi te di ko jëfandikoo ci làkk wi ngir di ko bind ni ko sëñ Moussa Diop doon waxee ne dafa bari mystique ci lu nekk ci biir arab yi ay mbóot yu ci sun borom def loolu day loo xamante ne lu mat a denc la lu mat a sàmm la ndax ëllëg a tax waaye nag ndegam ñëpp xam nañ ne maanaam xëy na mystique moom mën naa ma doon mbirum ñëpp sax waaye du tee warees koo denc ngir ñi nga xamante ne ni dañuy sàmm ndoonu mag ñi di sàmm mbóot yooyu nga xam ne moo nekk ci loy di sàmm it di waggarit li nga xam ne moom lañ defañ ci loy yooyu ci làkk wi bu ëllëgi làkk wi naree rëq ñu mën a dellu siwaat ci li nga xam ne moom mag ñi bàyyi woon ngir mën koo jubbanti. xam naa li nga xam ne moom la sëñ Abdou doon waxtaane nag loy yi nga xamante ne ni moom la mag ñi doon jëfandikoo yu arab ngir bind wolof ba nga xam ne mën nañ ne li ëpp ci mag ñi wala boog mën nañ ne sax daanaka ñoom ñëpp liñ bind ci wolof boo ko gisee ñëpp mën nañ ko bokk jàngandoo loolu aw doxinu am solo la xanaa kay li mat a xam mooy fi mu ne nii nag mooy li nga xamante ne ni moo noonu ko mag ñi doon jëfandikoo nan lañ ko mënoon a segge ba nga xam ne bu fekkente ne am na luñ ci war a dolli ñu dolli ko ca buñ ci amee loo xamante ne itam dañ ko caa war a wàññi ngir mu gën a yomb a jàngale tax di ko bind ngir jàngale ko moom day leneen ndax ni nga mën a xàmmee làkk wu nekk looy wu nekk lu muy dox ak bu ànd ñaari looy bu ñu àndee lu ñuy dox bañ mën koo bind jàngale ko ni nga xamante ne loy yi boo ko doon jàng ci làkku arab nan koy jàng nan lañ mënoon a fexe ba nga xamante ne ni loy yi ñuy jëfandikoo ci wolof tamit loy arab mën naa bañ a àgg lim bi sax mën naa bañ a àgg ci ñaar fukki loy ak juróom-ñett ndax bari na ci yoo xamante ne xëy na bu dee ci làkk wi dong lañ ko bëgg a jëfandikoo mën naa am bari na ci loy yoo xam ne doon ko soxla ndax lu mel ni diggante ay xëy na zayet ak saa ak zaal ak xëy na Chine ak yooyu nga xam ne daanaka mën naa ne amul ci làkk bi ndax wolof sëre la am daanaka mën naa ne siin dong la am kon xëy na yu mel noonu nga xamante ne buñ ko bëggoon a jàngale tey am na ci loolu yoo xamante ne xëy na faaw ñu rotal ko ngir xëy na ci bàllug wolof des ko ci mën a daanaka du jar nu ko ci jëfandikoo la bëgg a wax. waaw bu fekkente ne nag maanaam da ngay bind xëy na waat yoo xamante ne day delluwaat ci alxuraan bu boobaa bu boobaa faaw da ngay mën a da nga koy war a jëfandikoo lu mel ne loolu sëñ Abdou doon wax léegi nga xam ne boo ci bëggee tënk am at wam sa si nag jëy sa si nag ak sa si nag nga xam ne faaw Chine gi ñëw ngir bu boobaa ca ngay doog a mën a xam la nga xamante ne ni moom ngay soxla woo ci ab lim wala ngamtu noonu mu ko waxee. ba at ma lépp mën a ñëw waaye loolu daal yaakaar naa mat naa def am njàngat man nag biir waxtaan li ma ci dégg téere yi nga xam ne sëñ Abdou doon na ko wax ci sëriñ Habibou Sy yàlla na ko suñu borom doole taw feexal ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ci dox ay jéegu waaye man damaa defe ne xëy na li nga xam ne moom lañ jotoon a am ci mag ñi ñu bind ko ba agsi fii loola ñi nga xam ne dañuy au lieu que ñuy bindaat wala ñuy wutaat yeneen la yu bees wala yeneen yu bees xëy na loolu rek lañ waroon a jéem a saytuwaat ba mën koo jàngale ba nga xamante ne dana yomb ci ku bëgg a jàng wala ku bëgg ko jaar ci loy yooyu. su ko defee nag léegi li nga xamante ne nag léegi moo mat a seet nag moom mooy ndax loy wolof yi nga xamante ne ni moom la ñuy jëfandikoo ci loy arab yi ñu jëfandikoo ngir bind wolof ak loy tubaab yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir bind wolof lan moo ci gën a mat ngir wolof waatam yëpp mënees koo bind ak jéego yi nga xamante ne ni benn bu nekk ci ñoom ñaar def na ko rawatina loy latin yi nga xamante ne jamono ji ñu toll mel na nit ñu bari jublu nañ ko te nguur gi
ci la dox ci lay dox. ak itam ku bëggoon liggéey ci dox ci diggante wala liggéey ci loyi arab yi ngir nguur gi nangu ne nangu ko bu boobaa yan liggéey la ci nit ñi war a def ba loolu mën a nekk loolu itam yaakaar naa ab laaj la waxtaan la daal bu am solo boo xam ne nii laaj yi nga xam ne moom lañ fi laaj sëñ Modou Diop mu laajoon ko ci biir day laaj yu bare bari yoo xam ne yaakaar naa jar naa wutal ab jotaay boo xamante ne nii dañuy woo borom xam-xam yu bari rawatina ñuy jëngu ci làkk wolof di ci def ay gëstu su ko defee xëy na seet borom xam-xam boo xam ne dana mën a modéré jotaay bi ñu jox ko bu ko defee laaj yiñ ci war a laaj yëpp ñu laaj ko ba nga xam ne li nga xam ne moo ci jëm ci làkk wolof yi man xam naa ne li ci jëm ci diine alxuraan sax loolu lépp am na solo waaye man li ma ci gën a yitteel mooy jëmmi làkk yi ci boppam nan lañ ko mën a fexe ba jàngale ko te jaarale ko ci loy yooyu te loy yooyu am ci yoo xamante ne xëy na buñ koy bind làkk bi du ko soxla ak it digganteem ak loy tubaab yi nga xam ne moom la ñuy bindee te nit ñu bari jublu ko te nga xam ne def na ay jéego moom itam bu boobaa ak ndax gouvernement bi xëy na reconnaître na loy yi ndax moo ko codifié boppam depuis mai 1971 waaye doxagu ci jéego yi ñu ci war a dox nit ñaa ngi def ay waxtaan ak i gëstu ngir loolee ñu defaroon ñoom ñu gën koo defaraat ndax boo ci bëggee boole yi nguur gi dana mën a boole noo ñoom ñaar ñëpp nangu leen wala ndax day néewal doole xeex bi ñuy xeex ngir wolof dugg ci jàngo yi ñu di ko jàng loolu ay laaj la yu bare yoo xam ne yaakaar naa jar na taxawal waxuma la men ndaje waaye ay ndaje yu bare yoo xam ne dana laaj ay waxtaan yu bare waaye daal lu ci mën a xew sa yëpp laaj ñu ngi koy sant ndax waxtaan ne am na solo te ubbi na bunt bu yaatoo li mu doon wax itam am na ci yu bari yoo xam ne jàngees na ko ci fi mag ñi jaar ci làkk wi ak seen doxalin ba lijjanti ba mën a jàng alxuraan mën a jàng diine doxe ca mën a bind seenu làkk man caa nëbb seeni boot ak yéen ci bëgg a nëbb ba tax na loolu itam ëpp naa sàggane ndax sàmm ndonol mag ñi ci la bokk ñoo ngi nuyu ñëpp nag di jégalu ñëpp ci kàddu yi wax dëgg yàlla bëggoon nañ mu gën a gànjaru waaye xam naa beneen yoon buñ ko waxtaanee nu indi ci yeneen njeñse dem soob na yàlla noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp